xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Moulaye Cissé bokk ci société civile bi ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ko jëmale si lu si ñenn ci député opposition bi bañee woon a teewee lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daan amal démb biir assemblée nationale. te mu doon àddu di ko doon jëmale ci question d'actualité wu réewu Sénégal si li ni mel kii di Moulaye Cissé ne lu leer ba am moom mooy que ne lu ñenn ci député opposition bi jëlee ndogal bañoon a teewee lu premier ministre bi di Ousmane Sonko di daan amal biir assemblée nationale te ne li ni mel moom mooy gën a dundal démocratie moom moo koy gën a noyyil ndax ne yeneen ministre yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon premier ministre bi di Ousmane Sonko. ñooñee ginnaaw bu ñu amalee woon déclaration de politique générale ne rarement lañ doon dellu biir assemblée nationale nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko ñëw na daal di créer li nga xam ne lu baax la ci démocratie réewu Sénégal te moom mooy que ne chaque weer wala ñaari weer dina dem biir assemblée nationale daal di àddu jëmale ko ci question d'actualité yi. ne initiative boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di jël nag kullu sénégalais da ko war a daal di tàccu. te ne député wu opposition bi ñoom ñoo ci waroon a jiitu ndax ne si li ni mel ñoom dinañ daal di am occasion daal di taxaw ak premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di koy wax lan mooy coonaay askan wi. ne nag lu ñenn ci député wu opposition bi bañoon a teewee li ni mel ne day daal di wane seen ragal bi ñu ragal premier ministre bii di Ousmane Sonko ne ñooñee ñoo waroon a gën a daal di sawar ci affronter premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko. ci li nga xam ne dañoo jàpp que ne warul woon a am te mu daal di am ci gouvernement bu bees bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.